بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه mu mel ni kon nag li benn boroom xam-xam wax te di ko yedde tubaab yi ni baat bi ñoo faral di tudd baatu lutte di wax lutte anti-tabac di wax lutte anti-sida di wax lutte contre la drogue lutte yu bari yooyu ñuy tudd di ko tudd fu ne est-ce que am na sa raison d'être gannaaw ñoom bi nga xamee ni ñoom mondialiser seen bopp crime yi ku mondialiser crime yëpp ba crime yëpp tasaaroo ba noppi nga ni da ngay lutter mais lutte ba fu muy jëm daf may reeloo fii ci Sénégal sax parce que boo demee ci réewu tubaab yi amatul te moo di genre publicité yi ñuy def ci tabac yi ak yu mel noonu mais mas nga gis ku def publicité bu rëy di wane benn cigarette ba noppi bind ci suuf wane ni lii may publicité day yàq wéru doomu aadama ba noppi ñu bàyyi ko noonu ndax xaalis bu ñuy fay boobu contradiction lan la waaw alcool yi noonu yeneen noonu drogue yi noonu bu ci nekk ñu dem ba mondialiser ko trafic bi yegg fu ne nga xam ni loo ci topp di nga dem ba yëg ci ñoo xam ni dangay waaru ci àdduna doo xam loolu nu mu mën a nekk maa ngi koy xool bërki démb ñuy wane ci États-Unis d'Amérique entreprise yu nga xam ne ak ay sociétés yu nga xam ne employés yi la ëpp ci ña ñuy liggéeyloo y a au moins 34 000 prisonniers ñoom la ñuy utiliser te pourtant ñu bare xamuñu ko pourquoi parce que bu ñu jëlee ñeneen ñu nekkul ay prisonniers lañu leen di fay muy ëpp fuuf li ñuy fay prisonnier bi waaye comme prisonnier la duñ ko fay dara presque te 34 000 ci ay prisonniers ñu ngi leen di utiliser foofu di leen fay lu dul dara te dañ koy nëbb ma di la laaj yooyu yëpp exactement ak lu ci mën a am est-ce que conscience bi ko war a lal na ko wala déet conscience ba du fa nekk waaw loolooy tax nag suñu Cheikh lim fi waxoon ci wàllu même li ñoo tuddee fraternité te mooy al uxuwa mu wane ni chef d'œuvre lay doon waaw parce que mbokkoo ak nit ak xajoo nit du danga koy bëgg rekk mu nekk art la culture la volonté la détermination la waaw parce que nim la yitteele nga bëgg a ànd ak nit ki noonu la yitteele ñeneen pour que nga bañ a ànd ak nit ki moo tax nag dafay nekk force bu nga xam ni kenn ku ci ne def cay def la bu ca war a def te mu jaral ko waaw loolooy tax relation yi am ci nit ñi mu laaj ñu revoiraat ko puisque dañuy wax ni bëgg a dund ku mu tax nga bañ ñépp bëgg a dund ku mu tax nga bañ ñépp dund bañ la waaw
ma ndax dégg ngeen wax bi walla déet bu fekkee ne bëgg a dund moo tax ku la jege nga ne daf ma bëgg a rey ba tax yow it nga bañ kooka bu yàggee àdduna bañ la te ko àdduna bañ dootoo dund waaw moo tax lu ne façon rekk la ak méthode mais lu ci conscience bi dul liggéey boo ci duggee it la nga cay def ci ngaañ mooy ëpp la nga cay def ci njariñ moo tax ñu wax nag nii ku bëgg a am jàmm dëgg da ngay dundandoo ak ñi ci kaw suuf tey roy ña ca bàmmeel ya lu jafe la waaw dundandoog ñi ci kaw suuf tey roy ña ca bàmmeel ya xam nga Maodo Cheikh Al Hadj Malick moom itam bi mu tolloo ci alerte am boobule ndax boobu mu ngi waaj pour wëy ji boroomam te fekk boobu mu ñaanoon Sëriñ Babacar pour mu dem yeggale ci jumaa ja ca Ndar a zawiya ba ca Ndar kon waaw ni ko dafa am sama benn talib bu may yeggale rek bu paree yow it ngay yeggale zawiya ba ma bàyyi leen ak seen àdduna te dem mu ni ko lu tax mu ni ko awma ànd fii samay ànd ñu nga foofa kooku kuy nit tuuti dina la xalaat loo ki nga yaakaarul lu dul moom di ko xëyal di ko gontul boo toggee mu ne la sama ànd newul fii mu nga fële di nga war a seetaat sa bopp waaw bu nga seetaat sa bopp moo lay xamal ni mag ñi ñoo boot njaboot yi ci seen mbaax waaye itam dafay laaj njaboot yi di def beneen effort pour ñoom itam yegg ci benn dimension bi waaw bu ngeen gisee ñu bare dinañ ñuy faral di reprocher lu bare ci niveau mustarchidine yi nanga mustarchidine yi laa mustarchidine waaye fekk na wala fi ñooy wax ni ku la njëkk a reer wan na la reereen ku la njëkk a reer rek wan na la reereen waaw du tëbu ñu tëb rek mu nekk comme niñ ko waxee ay daayira sëtëg yi déedéet man bi ma ñëwee Dakar ak léegi yàggul te ñii nekk nii toog fii mag ñoom ca Tiwaawan xam nañu sunu dund lu mu doonoon waaw bokk na ci li tax ma indi guddi àjjuma indi xadratul juma ci wàllu daayira bi dama naan toog Tiwaawan di déglu wadifa yi di déglu xadratul juma yi te duma dugg ñu ngi wadifa ñu ngi def yépp mais man fi ma toog duma ko yëg mu dellu ci la Seydina Al Xasan waxoon ba mu toggee ca jumaa ja te ilimaan ba yëg ci mimbar ba xutba ba noppi te Seydina Al Xasan ni ko mag yow am na ku ci xolam waxul dëgg parce que li ngay wax dugguma kon benn yow sa làmmiñ rek mooy wax waaye sa xol gëmu ko wala boog man sama noppay dégg waaye sama xol dégluwul parce que li ngay wax dugguma ilimaan ba ni tekk ba ci yàgg mu ne ko wax nga dëgg nag damay jàng xutba bi rek waaye génnewul sama xol waaw moo tax nag ci yu sew sewaan yooyu foofu la ñuy commencé te muy lu ne ñu jox ko gëddam jox ko personnalité am jox ko dignité am waaw wa tabaarakallahu xam nga suñ cheikh dafa mos a wax ni métier mu weddi moo gën a yomb nit ki am atu yàlla di liggéey ci benn mbir
ànd koog ñoom ko àndal ñuy xalaat suba di xalaat ngoon di nas suba di nas ngoon taluñu dara ñu ngay tëral ñu ngay koy seet na mu gën a rafete def ba noppi yow mi ñëw tey nga ñëw sikkal lépp waaw sëñ Cheikh nee na yaa gën a yombu métier waaw kiy defar dàll fa mu jaar derrière mu wuti fa mu jaar coono ba mu nekkee tàngaay ba ca mbaar ma bañ lépp nit ñiy dem ak dikk mu toog ci mbaaram suba ba ngoon ba defar dàll bi ba mu noppi nga ñëw naan ko sa dàll bi daal fii nii bu defoon nii incha allah yaa ko gën a yomb métier waaw waaw ba tax na kon critique yi fii la ñu war a commencer te moo di bala ngay critiquer nga dajale réalité yi ba xam ndax li ngay wax tegu na ci teguwaay wala teguwul ci teguwaay waaw waaw parce que croyance kese du dimbali nit foog ñuy fexe conscience bi di ko protéger waaw looy wax nga seet ko ba xam ndax yi war a daje ne wala déet waaw waaw seet itam li nit ñi daj ba lii am lan la waaw yooyu yëpp nga dajale ko ba noppi nag leneen looy wax nga soog ko wax waaw ataan na kon